xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Amadou Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci loi bi nga xam ne moom lañ voté woon biir assemblée nationale daal di koy jagleel lanceur d'alerte yi ci réewu Sénégal te ne ci biir loi boobee lu ci ëppoon solo voté wuñ ko ci biir assemblée nationale. si li ni mel kii di Pape Ahmed Mbaye ne si lu jëm ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ daan votel lanceur d'alerte yi ci réewu Sénégal ne lu ko ëpp solo moom mooy ñu jëloon liñ dippee détournement de deniers publics maanaam ku luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu daal di jël akub daan bu diis daal di koy teg sa ndodd ne maanaam ñu daal di jël infraction biñ dippee détournement de deniers publics maanaam luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu jël ko daal di koy criminaliser ndax ne am na ay infraction yi nga xam ne ñoom ñoo gën a daal di tuuti li ni mel ci réewu Sénégal te ne daal di nañu jël infraction yooyee daal di koy criminaliser ne vol de bétail ne ci réewu Sénégal dañ koo jël daal di koy criminaliser ne li ni mel lu sabab ñu daal di koy amal ci réewu Sénégal moom mooy ñu daal di aar benn pàcc ci askan wi te mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dikkee ay sàmmkat ak ay yarkat ne infraction boobee nag am na infraction bu ko gën a rëy fuuf te moom mooy détournement de deniers publics ne ku luubal alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne laaloo benn pàcc ci askan wi waaye ne askan wi yëpp nga daal di laal askan wi yëpp nga daal di tooñ nee nag naka lañ mën a daal di criminaliser loo xam ne boo ko defee benn pàcc ci askan wi nga daal di tooñ ñu daal di bàyyi infraction boo xam ne boo ko defee askan wi yëpp nga daal di tooñ ñu bañ koo daal di criminaliser ne lu leer ba am moom mooy que ne balaa ñu fi daan voté loi pour daal di aar lanceur d'alerte yi lu ko waroon a jiitu moom mooy ñu daal di voté loi pour daal di criminaliser détournement de deniers publics ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.